Mohamed Alioune Ba ci waxtaan wi solo su waxtaan nag moo di un an d'exercice du pouvoir bu Bassirou Diomaye Faye ak itam xew-xew tey gi loi portant interprétation de la loi d'amnistie Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi ñaar fukki fan ak ñeenti weeru mars waaye mu ngi prêter serment investiture bi 2 avril la woon kon nag tey def na at 2 avril anniversaire premier anniversaire 2 avril. ñuy examiner ci assemblée nationale ab loi bi indi coow ci biir réew mi coïncidence bi est-ce que c'est pas troublant. Mohamed taneefu bés bi. Mohamed Aliou ma di ko nuyu moom it alhamdulilah rabbil alamin ak seen techniciens yi ak seen auditeurs yi fu ñu mën a ne auditrices yi lay jiital sax soo ko wax auditeurs yi xam nga oui mën nañ ne que c'est troublant ndax nag ñaari bis la yoo nga xam ni bu ci nekk ci taarixu réew mi faw ñu am loo nga xam ne moom lañ ci takk faw mu am loo nga xam ne moom lañ ciy topp ci xaw ma sax la laa ci prioriser ci li nga xam ne moom mooy ndaje député yi tey ci assemblée nationale jëm ci li nga xam ne moom mooy loi bi nga xam ne moom la ñu war a saytu ñu ne dañ koy càmbar war a seet daal nan lañ koy tëralewaat loolu xam naa ne nañ ci dellu si waat mais yaakaar naa ni nañ sargal ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi le président de la république ndax it fal nañ ko fal bu rafet boo ko dundee at ci li nga xam ne moom mooy seen nekkin xam naa ni ay karam yu weex war naa yokk fi mu toll nii ndax dafa diis waaw boo yoree réew moom surtout réew mu mel ni Sénégal ak tolof yi dina ñëw ci jaar-jaar yi nga xam ne moom moo xew ci at mi te ñu gis li nga xam ne moom mooy diisaay bi ba sax dama naan Sénégal tey où est le bonheur loolu moom mooy suma question tey. coowal proposition de loi bi dafa yàq xew mi. xajamal na ko xajamal na ko tilimal na ko ndax. am réew bu fekkee benn pàcc bi dañ ne déet benn pàcc bi ne waaw faw nu gën a saytu lu indi déet ji xam nga buñ ne dañuy faj ñu ne mercurochrome la ñuy wut ak li nga xam ne moom mooy alcool loolu moom mooy faj ak coton ba waaye mais góom bi nga xam ne moom lañ koy laale góom ba lan mooy yaatuwaay ba boo xamul loolu mooy yaatuwaay ba dëcc pour nga faj ko dina loo xam ne lu jafe loolu. Alaaji Amadou Fall. gis nañ ni Pastef bi mu yegsee ci nguur gi démocratiquement la yegsee ci nguur gi. maa la wax loolu. 54% premier tour. gis nañ itam ci assemblée nationale am nañ la majorité vraiment bi ñu doon souhaité xëy na ça peut-être ñi bëri jàpp ñoon dañ koy am mais est-ce que ci amuñu un peu la carte blanche pour def des réformes profondes. mais. ci loolu la ñu ne mel na ni. léegi nag lan mooy problème bi. waa doxalin dinaa fàttali baat bu am solo boo xam ni kilifa gu mag ci réew mi moom moo ko wax ba muy recevoir ki nga xam ne moom mooy El Hadj Malick Ndiaye le président de l'Assemblée nationale Serigne Mbaye Sy Mansour Tivaouane te même le khalife général des Niassènes moom it yëkkati na presque la même chose. sëñ Mbaye Sy Mansour baat bi daf ne jubal jubbanti jubo xam nga réew bu amee dal mën nañ ne xol yi danañu giif mën a ànd pour ñu ànd liggéey jubal jubbanti juboo mooy nañu defal xol yi nañu dal nañu seet nan la ñu mën a joxante loxo ñépp mën a ànd ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu takk nag ne président Diomaye ni nga ko waxee pal mi rafet na am na dal moom ci wàllu boppam parce que li nga koy dégg du bari waaw gis nga dafa am image boo nga xam ni Sénégalais yëpp africains yëpp le monde entier sax lay wax faw ñu di ko fàttali parce que daf ñu marqué ba ñu koy fal le 2 avril na mu jóge
jëm ci soxna Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata Mbengue Ndiaye. gis nga image boobu c'est la plus belle image que je retiens man fii ba fii ma toll nii ci la nga xam ne moom mooy liggéeyam boole ci nag rarement ngay dégg kàddoom lu dul loo xam ni li Youssou Ndour doon wooy birima waaw bala nga ko dégg rek bala nga ko déggaat mais li ci am solo moom mooy acte yi nga xam ne moom la ñuy posé. mais justement ñi bëri dañuy ne lu ñuy doyee chef d'état du ci yaru bi kese. lu koy xaar mooy nga bokk na ci mais lu ñu lay xaar surtout acte yi ngay posé te pour le moment il ne s'affirme pas sentiruñu un président de la République qui a été élu. En tout cas il est élu. Et il est bien élu. Maintenant c'est les actes qui interpellent. Je suis d'accord avec toi. gis nga dafa am ñoo xam ne dañ koy cooñ ne yaru séeréer dañu dul doon ñoo xam ne Georges séeréer la dañu duñu ñoo xam ni dañuy bari li nga xam ne moom mooy xët-xët duñuy bari li nga xam ne moom mooy fitna contexte bi nga xam ne moom lañ ko yaree lañ ko fale digganteem ak ki nga xam ne moom mooy son actuel premier ministre Ousmane Sonko soo ko fàttalee di nga ni le président Diomaye de ni muy doxalee noonu la mais nag république du noonu ci nit mën naa am jikko joo nga xam ne dama naan kii de je lui suis redevable absolument et c'est ça la vérité également loolu àdduna yépp xam nañ ko Ousmane Sonko moo ko fal. bokk na ci moo ko joxoñ pour Sénégalais yi fal ko suñ ko falee nag moom mu ñëw ci wàllu yi nga xam ne moom mooy redevabilité mu jiital ko il faut ñu xoolaat taxawaay boobu redevabilité. loo bëgg a wax dangaa bëgg a wax ni dafa redevable lu ëpp ci Ousmane Sonko mu bàyyi sa fonction. bàyyi sa fonction moom musiba lay doon redevabilité boobu ci Ousmane Sonko également am na. mais taxut mu bàyyi sa fonction parce que mi nga exercer sa fonction mais ci wàllu mi nga xam ne moom mooy acte yi ni ñu koy posé foofu la interrogation bi ne jaaxal sax ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi. justement fa la bëggoon ñëw léegi noo gisee gouvernance am ak ni ko sénégalais yi jàppee. xajamalul xatalul de xajamalul xatalul c'est-à-dire que à minima lay diriger il faut qu'on le dise. à minima lay diriger. mooy lan. c'est-à-dire que un président de la République day personnalité bi dafa war a affirmer wu ñoo xam ne yow yaa yore parce que kii yore moom la ñu dénk. est-ce qu'il a les moyens. mais de s'affirmer en tout cas politiquement. et qu'est-ce qui l'empêcherait de le faire. en tant que am na instruments yi xëy na ci wàllu président de la République mais ci wàllu politique gis nga décision yi mu jël DG yi ak yenn ministres yi di ko arrêté et finalement loolu amul. président de la République kenn du ko cof président de la République du nangu kenn cof ko président de la République dafa doon loo xam ni entité bi. ci li nga xam ne moom la taxawee boo xoolee li nga xam ne moom mooy cër bi nga xam ne moom lañ la jox da ngay fees chaise bi loolu la mag ñi wax ne da ngay fees chaise bi c'est pas que day rabrouer wala di gëdd wala que non Diomaye le président Diomaye n'est pas comme ça. dégg nañ kii di Aliou Tine ci grand jury bi ñu génn ni ne dañoo jógee ci présidentialisme bi ñu am. Sénégal dem ci genre fonction boo xamante ni premier ministre bi daanaka mooy buur di bummi genre yooyu. de fait. waaw je suis d'accord avec Alioune de fait parce que nag acte yi nga xam ne moom la le premier ministre di posé te foofu également xëy na soo bëggee dimbali li nga xam ne moom mooy la gouvernance sénégalaise mooy ku ci nekk la gën a ràññee lan mooy cëram. waxuma xamuñu mais gën a ràññee parce que su fekkee da nga ni kii toog maa ko fal maa ko joxoñ Sénégal yi ñu jël ko man maa fa waroon a toog loolu tant que mit sa bopp pour sa liggéey set dafay doy waar faw nga dellu si yow mi nga xam ne yàlla dogal na tey da nga nekk ci ginnaaw njiitu réew nga gën a ràññee li nga xam ne moom mooy sa bopp
ràññee sa bopp du da ngay wàññi sa bopp mais da nga koy bàyyi ak li nga xam ne moom mooy gëddëm mu yaatu. C'est vrai ñu ngi wax ni que le présidentialisme au Sénégal war nañu poser des actes yoo nga xam ne dina wàññeeku et cetera mais dans la conduite tey fi mu toll nii koo wax dafa naan président de la République de waroon nañ ko gën a mën a dégg foofu la ñuy wax waroon nañ koo gën a mën a dégg gis nga réew boo koy yore et même par rapport ak li nga xam ne moom mooy suñu lecture au plan purement diplomatique ci li nga xam ne moom mooy Sénégal moi j'ai beaucoup d'interrogations parce que nag bëgg naa ki nga xam ne moom mooy suma njiitu réew wax dëgg fa yàlla bu taxawee ñu ne mat na ko taxawee na ko mi ngi koy jéem ci wàllu bi nga xam ne moom mooy doxal mais nag le premier ministre. Ça ne lui réussit pas pour le moment. En non tout cas. c'est pas que ça ne lui réussisse pas c'est le premier ministre qui le bouscule nañu wax ci mu leer. C'est le premier ministre qui le bouscule en posant des actes yoo xam ne parce que tey loo wax c'est comme s'il y avait une certaine hypertrophie ci li nga xam ne moom mooy place bi nga xam ne moom la ñu jox le président de la République foofu nag je pense que l'État c'est vraiment dans son entièreté qu'il faut le regarder. Est-ce que loolu bokk na ci lu tax réew mi taxaw nii nekk situation boo xamante ni de morosité économique. mais bien sûr et Georges dafa mel ni am na loo ci bëggoon sax moi je dis mais bien sûr parce que naka dans la tête des Sénégalais pour la plupart si le pays n'avance pas surtout au plan économique tout est bloqué parce que nous avons si vous avez lu le roman 1984 il y a un œil qui pèse sur tout dans ce pays qui veut filtrer tout. ci wolof yi. waaw dafa mel ni dafa am gët woo nga xam ne moom moo samp ci réew mi dara duñ ko bouger millimètre te jaarul ci loxo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko noonu boo ko defee mais évidemment que tout dafay daal di bloqué parce que kenn ñemewul poser li nga xam ne moom mooy acte yi nga xam ne moom la ñu war a mën a poser alors que pousse réew mi moo tax ci départ ba ma ne la où est le bonheur buñ la falee ñi nga jiite dañuy séentu ne di nga leen may féex di nga leen may afia di nga leen may fit waaw les initiatives yi nga xam ne moom la ñu war a jël pour doxal li nga xam ne moom mooy réew mi lu ci bari boo ko xoolee góor gi da nga naan mais une petite signature suffit loolu waruñu ci xaar ki nga xam ne moom mooy le premier ministre dafa war a doon un Sénégalais qui a été formé pour koo xam ne jox nañ ko ay responsabilités mu toog ca fa nga xam ne moom mooy bureau am buñ nee am na dette boo nga xam ne dafay peser ci Sénégal ñu ne nañ ko saytu nañ ko xool mais loolu jarul dem ba ci premier ministre da ngay génne résultat bi ne ko monsieur le premier ministre voilà la situation. bu nu nangu ko avancer réew mi. bonheur boobu ci wàllu woowu ba léegi est-ce que la ñu diggee woon. donte sax at néew na ngir nga xayma ko mais est-ce que diggee yi respecté nañ ko ki gënoon jàmp. des na lu bari. Ah mais non fait que non. Oui, c'est pourquoi personne ne les condamne. Déedéet man je ne suis pas à l'heure d'un bilan. Pour le moment dañuy xayma moo tax ma ne c'est surtout les actes qui nous intéressent parce que booy yuutu nguur lu la neex mën nga koo wax pour jot ci waaye nag wolof dafay wax ne sàcc ndënd yomb na. fa nga koy tëggee foofa la coow la ne tey dañoo war a tëgg te tëgg bi nga xam ne moom la ñu war a tëgg Aliou moo tax je reviens au bonheur. justement ci bonheur boobu. man yan ñooy défi yi nga xam ne ñoom la ñu war a def face ci seen premier mandat alors. libérer les cœurs foofu laa koy waxee gis nga muy néew ko bari c'est vrai boo demee tey dans le monde rural. de manière générale Georges xoolal li nga xam ne moom la nit ñuy dund mbay mi doxul c'est clair mbay mi doxul ñun ñi nga xam ne
ay doomi kaw lañu di dem kaw di dellu si di gis nit ñi li nga xam ne moom la ñuy dundee wax dëgg fa yàlla da nga naan xaaroon nañ leneen waroon naa gën a mën a yokk donc. bourse de sécurité yi gisatuñu ko. non man nekkuma ci yooyu. il faut libérer les énergies. te loolu dafa ànd ak ñu may ma baat bi désangoisser les Sénégalais. Les gens sont angoissés. Ah, ça c'est depuis 2021 ça. fitna ji nga xam ne moom la ñuy dund ci suñu biir xol ak suñu biir xel nga xam ni pour nga jël sax initiative fi mu toll nii daf lay poser parce que da nga naan ndax danaa mën a yegg. am na ñuy wax ni même ci Korité bi boo da ngay gis nit ñi les gens ne sont pas très fexuñu même diggante yi ci famille est-ce que loolu tamit du loolu mooy problème bi ngay wax ci wàllu énergie nit ñi bëggante vraiment xool dans une direction avancée est-ce que du loolu tamit. très rapidement laata ñoo dugg ci en quelques minutes ci loi proposition de loi bi. ndax 3 minutes moo ñu dese. gis nga su ma nee libérer les énergies dama naan toog ba ngoon ma ñëw ci yow wala ma ñëw ci Georges. mais booy man dara mu fi de mu wóor la ni yaa ngi ak 1 million boo denc doo ko nangoo lal parce que da nga naan bu subaa ndax danaa am lu ma jënd ceeb cette solidarité nga xam ni dafa sax te leer ci li nga xam ne moom la Sénégal yi daan dundee tey ku ci nekk da ngaa fas sa bopp parce que xamuloo ëllëg lan ngay fekk de sorte que nañu daan tasaaree di jàppalante te loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy solidarité suñ mais la plus belle force du Sénégal c'est ça. léegi fitna bi nga doon wax sànq la mu jur moo indi woon loi d'amnistie. loi d'amnistie boobu indi coow ñoom dañ dewoon dañ koy abrogé buñ ñëwee ci boppu réew mi waaye demee wuñu nu ndax loi d'interprétation proposition de loi interprétative la ñu teg ci table assemblée nationale mu indi coow en quelques secondes yow coow li nga xamante ne moo tukkee ci proposition de loi boobeek ak taxawaayu société civile naka noonu waa opposition te ñoom ñu jàpp fa ñu jàpp ba léegi. 2014 su ma juum 2015. Maak Ablaye Bathily le président Ablaye Bathily dañu dajee Centrafrique ñuy def li nga xam ne moom mooy seen rencontre de réconciliation paix et sécurité. J'étais le seul journaliste africain bon xam ne ginnaaw les centrafricains ñoo xam ne teew nañ fa ñooña xeex ak fitna yi nga xam ne moom la ñuy dund ba léegi nag malheureusement dem nañu ba ne nañu toog waxtaan ci suñu biir lépp loo xam ne jaaroon na fi ci li nga xam ne moom mooy xët-xët ak mbon ñu faase ko fàtte pour jéem a avancer réew mi mais waxuñu ne dañuy seppi loi bi nga xam ne moom la ñu fas yéene voté tey dañ ne dañuy seppi et particulièrement les forces de défense et de sécurité ñi nga xam ne ñoom ñu yore kaaraange réew mi ñoom la ñu visé ci li nga xam ne moom mooy. ñoo téye woon réew mi quand même. te ñoo téye ba léegi ñoo téye réew mi. c'est ça qui est dangereux. parce que nag loolu mun naa jur yeneen i fitna. loi bi moom c'est clair moi je suis presque persuadé à 10 milliards % que dañ koy voté tey. dañ koy voté parce que ñoom ñoo amee majorité. le fait majoritaire ouais. am majorité nag du forcer li nga xam ne moom mooy baras yi. jërëjëf Papa Amadou Fall taskatu xibaar analyste politique jiite magazine bii di La Gazette jërëjëf Mohamed Ali Mba bi mu àndaloon ci waxtaan wi nuyu ak ziar soxna Naata Mbaye ak ñamu àndal ca TFM ñu yendoog jàmm. Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation